on calminama de yimɓe fedde darniɓe gaynaka international ɗum noon on calminama on juurama on ñaganama Allah jaami kisal ɗo gonɗon ene gonirɗon debbo hen gorko hen kurka e mawɗo toujours no kewmi wi ni tan mi yiiɗa limto goto mi woppa goto ɗum noon ko jiɗmi haalde seeɗa tan eɗen joguiɗo directeur goto gandanɗa hoorema joguiɗo ko cohluɗen ko woni ko mbiyeten ko ripas wiyete ko Mouhamed Faye kanko woni directeur gandanɗa hoorema ripas biyeteɗo Yafal ene jogui inde wonde kono kanko maw haaloy ɗum noon eɗen mbiya tan ko kanko bismoto ɗen e dow teddugal e dow teranga hakkino way yidde men e horsinde men goram ummotono Dakar huɓɓoto makko ara tan ñalde ɗo tan pour min tan ɓolo ɗum noon gandanɗa hoorema ko hunde moƴƴere welde kadi mi yetti Allah no fewi saabi baɗiraɓam bandiraɓam rewɓe fof notima kala hande ko wiyete ko moƴƴi kadi e pulago gandanɗa hoorema ɓiɓɓe inne ande en e yimɓe haaloɓe kadi gandanɗa hoorema heeɗe somi ƴeewi junggam ñamago ko Amadou Digal on tan mbeɗa wawi innu ɗum e ɗum noon directeur Faye ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di la ñaanal yàlla jàmm wér gu yaram ak fan yu gudd e kam ne machallah danga bëgg nit ñi danga yaru parce que mënoon nga de wane man directeur la am naa oto bu rafet am naa kër gu rafet am naa xaalis naa réyal suma bopp mais wallahi defoo ko parce que man gisuma ko ci yow dama gis nga suufeel sa bopp bés bu ma ñëwee sa bureau dangay jóg taxaw gàttanduma loolu laa gis aussi nga defante ak nit ñi nga xam ne ñu ngi fii léegi ñun ñii ñëpp gis naa ñi ngay mel ci ñoom yaa ngi yaru ci seen kanam te ñoom itam aussi bëgg nañ ci yow mais ñi tam suñuy jigéen lañu suñuy jarbax lañu ñoom itam macha allah nit ñu baax lañu comme fekk nañ ko mais ñu bari danañ la xam fi seet tey ñu la xamul woon danañ la xam lii rek laa ci bëggoon def tuuti maanaam wax ci yow comme que dangay dem te aussi am nga réunion 11h30 la woon jaral na la bay ba heure bi macha allah nga tardé ngir man kon maa ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal yàlla jàmm. on calminama onon fof on jettama hawruɓe ɗo ɗo Mbour ɗo le 4 janvier 2025 monsieur Faye ñun li ñu bugg nga yore danga ko yor li ñu bugg loolu nga yore te li nga yore loolu la ñu bugg ndax li ñu am loolu lay lekk loolu moo koy dundal ñun sàmmkat lañu ñi fi toog yëpp ay sàmmkat lañu yow borom ripaas nga te ripaas am na njëriñ si sàmmkat ñu ngi jooy ripaas bu jafe am na si réew mi ñu ngi jooy ripaas bu jafe gis am na si réew mi dañu bëgg fekkee am ngeen ci kam-kam ak mun-mun ngeen wàññi ko ngeen yombal ko mu yomb gis yomb jënd ndax ñun li ñu am day lekk comme ñun day dox comme ñun dafa dund comme ñun comme yow dañuy lekk dañuy naan li ñu am day lekk day naan te am na si ren gis ngeen nawet bi rafetul baaxul kon nag su si boolee ripaas bi kenn mënu ko gis mu boole si jafe loraanga day am si sàmmkat yi kon nag dañu lay ñaan yow mi directeur yore affaire ripaas nga jokkante ak Seydou dañu bëgg ngeen dimbalin ngeen jàppale ñu si ripaas bi yomb ripaas bu yomb gis bu yomb jënd ñun loolu mooy sunu dund laajunu ceeb laajunu dubuk laajunu diwlin ñun ripaas bu yomb lañu laaj ripaas bu baax bu am qualité moom lañu laaj te mu yomba nu jënd ak jox na suñu jur yi ndax jur si lii yore réew ci la jur bokk ñun tey jur la ñuy lekk fii ngenteel jur dik jur gàmmu jur loo munti def si àdduna ndax nga dem si sàmm yi nu jaay la nga rendi kon nag dañu bëgg yéen ñi aliment de détail yi yore affaire bi ngeen dimbali dañu leen ko ñaan ngeen dimbali ñu si ripaas bi ngeen yombal ko aussi mu yomb gis te mu nekk ripaas qualité asalaamaaleykum rahmatullah di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di rafetlu jotaay bi bu baax a baax di gërëm ñi fi teew ñëpp waaye dañuy sant bu baax a baax suñu kilifa suñu xarit Demba Seydou Demba Ba
moom sama kilifa la maa ko kilifa woo man maa nangu mu nekk kilifa ndaxte daf ko doxee daf ko waxee fekk fi tamit sama xarit Hamadi boobu moom tamit di ko gërëm bu baax di ko nuyu ndaxte bi ñuy tàmbale naam xamante woon nañ bu yàgg waaye am na lu ñu jëfante ak ñoom dem nañ fii ba seen dëkk ñu ngi waxtaan ak waa dëkk bi waxtaan ak ñoom comme niñ ñëwee fii tey si yoonu wala si ay loxo yi Seydou Demba fa la jaar donc ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant ñun nag Setuna lañ nekk Setuna mooy benn filiale la bu nekk biir Sonacos Sonacos ku ne xam ne bokk na wala bu dee mooy usine bu gën a mag si Sénégal buy yëngatu si wàllu defar diwlin diwlin boobu Sonacos di defar si gerte la koy jëlee donc bu jëlee gerte bi ba defar ba nal diwlin bi li si des muy ràkkal bi xam ngeen ko bu baax ñun ràkkalu gerte boobu la ñuy jël yokk si ay yeneen vitamine yokk si yeneen mbokk wala son de blé bu mu gën a enrichi ñu doog ko def ripaas bi nga xam ne moom la ñu war a jox jur gi moo tax ñu ripaas bi ñuy defar ripaas bu am qualité la mooy yafal bi parce que si ràkkalu gerte bi lay jógee moo si ëpp ak mboq bi moo si ëpp te xam nañ ne état bi dafa am ay programme yu bëri yu mu teg programme li ñuy wax autosuffisance alimentaire bu ministre de l'agriculture et de l'élevage di def di ko nuyu au passage docteur Mabouba nga xam ne mi ngi siy wax bu bëri que nit ñi dañu war a fexe ba am autosuffisance Sénégal te autosuffisance mënoo ko am te jur gi amuñu lu ñuy dundee donc jur gi dañu war a bokk si li indi autosuffisance alimentaire donc moo tax ñun ñi yor usines yi yor aliments yi il faut ñu defar aliment bu qualité comme ni nga ko waxee waaye aliment boo xam ne ñëpp dinañ si mën a jot ndax loolu moom moo am solo na nekk qualité naam waaye na si jur gi jot parce que nawet Sénégal gis nañ ne at yi pass yëpp nawet bi dafa xaw doy waar nawetu pël la daal maanaam dafa xaw doy waar donc moo tax daal moo tax daal ñun daal dinañ si bu soobee yàlla dinañ si taxaw xool daal nan lañ si mën a fexe ba sàmm gi yëpp mën a jot si ripaas bi nga xam ne que moom la ñuy defar parce que loolu moom moo am solo jàppale si sàmm yu baax naa wax nga ko léegi nii ñun dañu am lu ngeen soxla moom lañu am donc di ko olof di waxee ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ko wéetali parce que problème du am foofu ëppal néeg bi du leen boole donc moo tax fu mu nekk nii moom incha allah fii moom si seen fédé international bi ngeen jaaree si loxo Seydou Demba rek bu soobee yàlla di ngeen ma jot di ngeen jot lépp lu nga xam ne que soxla ngeen ko si ripaas ñun ñu ngi fépp Sénégal Sonacos comme ni ko waxee léegi nii directeur bi bu bees bi mi ngi si liggéey bu baax a baax pour ñu am gerte bu bëri ndaxte bu gerte gi bëree rek dinañ am ripaas dinañ am ràkkal moo tax directeur bi El Hadj Ndane Diagne ma fi profité aussi di waxaale fii seen mbokk béykat yi ngeen xam yëpp ñu am gerte nañu indi gerte bi Sonacos ndaxte bu gerte bi ñëwee Sonacos rek incha allah ñun dinañ am ràkkal te bu ñu amee ràkkal ripaas bu baax dina am donc loolu moo tax ñu ñëw fii tey waxtaan ak yéen di leen ubbi suñu buntu yi tamit di ubbi suñu buntu yëpp mais lépp lu ngeen soxla incha allah bu ngeen dinañ si taxaw dinañ si jàpp ba ngeen jot si li ngeen si war a jot